على آله وصحبه وسلم. سماحة الشيخ سراج الدين نياس ابن شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رئيس اللجنة العلمية للحضارة الإبراهيمية. سماحة ممثل الخليفة العام للحضارة الإبراهيمية خادم الأمة المحمدية الشيخ محمد الماهي إبراهيم نياس أطال الله عمره مع دوام الصحة والعافية. سعادة أعضاء اللجنة العلمية المباركة، سماحة الأئمة المساجد والمشايخ والمقدمين الكرام، سعادة الأساتذة والعلماء والباحثين والطلبة المشاركين في فعاليات ذكرى مولد شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضي الله عنه في هذه البقعة الطاهرة. سعادة الأساتذة والعلماء والطلبة، سماحة الحضور الكرام، السادات والسيدات، yéen mbokk yi maa ngi leen di ziyaara ku nekk ma wàcce ko wàccuwaayam di ci jiital Cheikh Sirajo Diin mi nga xam ne moo jiite lajna ilmiya bi mooy commission scientifique bi, di ziyaara ki nga xam ne mooy suñ kilifa muy Cheikh Mahi Ibrahim Niass nga xam ne mooy xaadimul umma, di siyaara membre commission scientifique bi yëpp ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi. comité scientifique bi dañ ma sant ma waxtaan ci benn xutba boo xam ne Cheikhul Islam moo ko doon ci 1380 hijriya mu tombeek 1960. comme ni ngeen ko xamee Cheikh al Islam occasion bu nekk da ci daan waxtaan ak njaboot gi, waxtaan ci ak jullit ñi ci xew-xew bi nga xam ne moom la tombe. ci njàngat bi ma ko def nag ñetti tomb ci lay waxtaanee. tomb bu njëkk bi mooy danaa laal ci kan mooy Cheikh al Islam, duma ci guddal ndax Cheikh Mahi wax na ci bi ma fihil kifaaya. xanaa day mel ni sama waxtaan ak waxtaanam day mel ni diggante salatul fatih ak jawharatul kamal. salatul fatih yëpp ismu fa'il la ci njàng naxwu, mooy aji def ji, alfaatihi ki ubbi, alxaatimi ki tëj ba mu jeex. boo demee jawharatul kamal yëpp sifa la, yonent bi lay wane. bon salaatul fatiha yonent bi lim def wala lim nekk moom lay wane. jawharatul kamal di wane sifatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bon Cheikh Mahi bu ma jiitoo wax boo xam ne dañuy xamal dayoo Cheikh al Islam, bon foofu danaa fi mën a gàttal. dinaa itamit comme discours bi ñu wax ne tahlil naa ko jàngat ci téere bu ñuy wax jawahirul rasail la. te jawahirul rasail mooy ay lettres yoo xam ne Cheikh al Islam da ko daan jokkalante ak ay nitam. téere boobu danaa ci ko présenté tuuti ba mbokk yi mën a xam lan mooy valeur téere boobu. su ko defee nag ma dem ci discours xitaab bi nga xam ne moom lañu pour ma def ci jàngat, ma génnee ci jàngat ya ma ca def. su ko defee bu ma def xaatima. dama bind ne kan mooy Cheikhul Islam. ma ne man huwa Cheikhul Islam alhaji Ibrahima Niass
يمكن الإجابة عن هذا السؤال بسهولة إذا قلنا إنه زنجي إفريقي سنغالي الموطن طيبي المولد مولدي كولقي المسكن إسلامي الملة أشعري العقيدة جنيدي التصوف تجاني الانتماء عالمي الدعوة إنسانية العمل داعية موهوبة بليغ اهتدى على يديه أقوام شتى من أقطار إفريقيا وأوروبا وآسيا حامل اللواء الفائدة التجانية المباركة منذ 1348 1929 وعمره يناهز 30. هو صاحب الرؤية الثاقبة بالعلم والفكر أديب مرموق شاعر بليغ خطيب فصيح كما يصعب الإجابة عن هذا السؤال إذا أخذنا في الاعتبار ما قصه الله له من درجة وجاه وكرامات ومواهب وهمة كما شهد له شيخ أحمد سكيري على ذلك. bon Cheikh Ibrahim comme ni ko ñëpp xamee nit la koo xam ne la bu ñu waxee zinji bokkul ak noir zinji ak caractère anatomique la physionomique boo xam ne boo demee ci paléontologie ci la ñuy xamee ne kii nit ku ñuul la ak keddu nit ku ñuul ndax ñun archéologie bi ñuy def pour nga mën a xam ne kii nit ku ñuul la wala du nit ku ñuul dugul ne ca der ba ngay basé wu mais ci forme jëmm ji forme yaram wi ca nga koy xamee. bon Cheikh al Islam nit ku ñuul la Sénégal la dëkk Taïba gii la gane si àddina Kaolack fa la nekkoon l'islam mooy diinaam ashari aqida ashariya la toppoon tasawuf Junaydi la toppoon nekk tijaan la itamit ci wàllu tasawuf mu nekkoon borom xam-xam bu yaatu koo xam ne xam-xamam foo ko natt romb na ko te dara joxu ko lu may yitte lu may góorgóorlu lu may sàkk lu baax. wax naa ne discours biñ ma sant mooy boo demee ci Jawahirul Rasail ci juzu saani bi ci page 13 fa la discours bi nekk nga xam ne discours boobu moom lay jàng. dana jafe itamit ñu wax kan mooy Cheikh al Islam su fekkee ne dañ dem ci li ko yàlla may ak ay jagleem loolu kenn mënu caay xuus mais ci li nga xam ne mooy zahir mën nañuy présenter Cheikh al Islam ne kenn la ci kàngamu diina kenn la ci kàngam ci réew mi. dundam yëpp ci xam-xam la ko def ci sàkku xam-xam ci jaxasoog borom yi xam-xam ci waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne aju na ci diina ji aju na ci umma bi. membre la ci association yu bari ci àddina bi benn moom moo taxaw pour sos ko walla bañ ko sosee ñëw na bokk ca te loolu ci jàngat bi ma koy jàngat mooy dafa am ay position yu am solo yoo xam ne Cheikh al Islam da ko jël ci àddina bi ci réew mi ci diina ji. ma ne ba ma ci jàkka tudd mooy Medina dëkkam bële mu tabax def ko muy medinatul ilmi def ko muy mawan lil xuraba def ko itamit bërëb boo xam ne képp koo xam ne tumaranke nga boo demee Medina am dal képp koo xam ne bëgg nga xam-xam boo demee Medina da nga ko fa fekk. ba 1985 am na benn journaliste chrétien bu ñuy wax Fahmil Huwaydi mu bind benn article ci majala al arabi nga xam ne dafa ñëwoon Sénégal bi mu ñëwee topp këri diine yëpp di jàngat di wër di seet ba mu demee mu bind ci adat ci 1985
ci majala al arabi journaliste bi nekk tudd Fahmul Huwaydi mu bind ci Cheikh al Islam bind ci Medina loo xam ne raar na ñi koy bind ci dëkk ci wàllu xam-xam ak yitte ba nga xam ne moom lañ yitte woo xam-xam loolu témoignage la bu am solo boo xam ne Medina bi ko bàyyi sancee noonu la bëggoon mu mel noonu it na ko taxawalee noonu tamit ni la mel mu nekk manbaul ilmi wal maarifati makaanan li hifzil quraanil karim wal ulum loolu position bu am solo. beneen position boo xam ne noté naa ko mooy yittewoo bu Baay Ñas yittewoo xam-xam ak jàngale ba nga xam ne sos na maat bu mu tuddee ba way juróom wu jigéen wu góor muy maat Alaaji Abdoulaye Ñas sos na jamiyatu ansaaru diin nga xam ne li ko taxoon a jóg ci lettre boo xam ne daf ko bindoon oustaz Barham Mahmoud Diop ci 1961 bi nga xamee ne Baye Cheikh Daam Ahmad Ibrahima Niass jël na xilaafa gi def nañ yow mu dirasa yi fële ci chambre de commerce bu Kaolack ñu doon seet dirasa jamiyatu ansaaru diin yan ahdaaf la ko bàyyi taxdiidaloon yàlla bokk ci yow mu saqaafiya boobu léegi tey tamit dëkk ba nga xam ne fa la bàyyi ko muy Thiamène Kër Souleymane première carte membre bu jamiyatu ansaaru diin foofu lañ ko jaayee sama benn nijaay bu ñuy wax Maamun booba moo ko jënd ndax Cheikhul Islam moo fa yebaloon Alaaji Abdoulaye Niass ak oustaz Barham Mahmoud Diop rahmatullah alayhima jamian pour ñu hubbi fa école ci 1967 68 bokk na ci yitte bi nga xam ne yitte woon na ko Cheikhul Islam mooy mu permettre ñu hubbi école française ci Medina Baye ci Sam te xam ngeen ne këru diina yu bari dañ bañoon ñu hubbi fa école diina école français parce que loolu li mooy wane mooy ubbeeku gum ubbeeku ci àddina ak may gu ko yàlla may mu xam avenir u àddina bi ba moom wax na ne gannaaw bi mu ko ubbee dugal fa doomam muy Khalifa Niass nga xam ne nekkoon na meeru Kaolack moom Cheikhul Islam wax na ne law kaana lii fi luxal faransiya wal injilisiya baaxoon la xamaltul islaama ila kulli baabin min abwaabi européenne Cheikhul Islam ne su ma déggoon tubaab dégg anglais l'islam bi danaa ko gàddu pour buntu européen danaa ko fëgg dugal fa l'islam bon gis na ne li mooy fonk luxal arabiya gis na ne jàng yeneen langue jullit da ko war a def pour mën a am ouverture ci ñeneen ñi bokk na ci taxawaayam ci bugg xam-xam mooy école boobu nga xam ne moom la ubbi woon Dakar te ay kàngam yu bari génnee ca bokk na ci Sidi Lamine Niass bokk na ci Bamba Ndiaye oustaz Bamba Ndiaye bokk na ci Sidi Serigne Babou mi nekk Mbuur léegi bokk na ci Sidi Khalilo mi nga xam ne mu nga Thiès jiite woon jamaatu Ibadu Rahman ci bugg xam-xamam demandé woon na Jamal président égyptien Jamal Abdou Nasser comme quoi ñu jël ay bi'sat tulabiya ci jamiatu Azhar te ragal naa ne moom Cheikhul Islam moo jëkk a am bi'sa azhariya ay professeurs yoo xam ne dañ leen di yebal ñuy jàngale ci début année 70 yi la même chose moom la waxoon Mohammed V buuru Maroc bi nga xamee ne ñu ngi fàttaliku ñaari siècle ci Qarawin mu teewee ko mu wax Mohammed V ne ko dama bëgg diggante Sénégal ak Maroc ñu def fi benn mbootaay boo xam ne day lënkale ñaari borom xam-xam yi ba biñ demee ba ci 1985 oustaz Barham Mahmoud Diop rahmatullah alayh conférence bi mu njëkk a def ci kanam Hassan II booba ñun ñu ngi nekk étudiant Maroc mu fàttali ko Hassan II ci saasi ci la joxe ndigal wasir docteur Maddakhari
ne ko na ngeen waxtaan ngeen sos benn mbooloo moomu mooy rabitatu ulama Sénégal wal Maghrib li taawuni islaami yi te loolu ci mubaadara ci Cheikh al Islam la Oustaz Barham Diop fàttali ko mais Cheikh al Islam ku laal diina mu yëngu waaye ku laal réew mi tamit mu yëngu ndax dafa am benn congrès boo xam ne dañ ko defoon fële ca Makka ci rabitatu alamin islami ligue mondiale islamique alal Fass yi nekkoon benn leader politique ci Fass nga xam ne doon xeex pour indépendance alal Fass yi bi mu jëlee kàddu daal di critiquer Sénégal julliti Sénégal yi ne réew moo xam ne li ëpp ca nit ñi ay jullit lañ ñuy jël benn chrétien muy leen di jiite bi mu waxee loolu rek Cheikh al Islam wàcc jël micro bi daal di ne ko ñun Sénégal dañ am liberté dañ am suñu indépendance donc kenn duñu tànnal kan moo ñuy jiite malgré ne bokk ak Senghor diina malgré ne bokk doon ak Senghor gis waaye gis nga pour défendre Sénégal jaraloon na ko mu def loolu xam ngeen ne Cheikh al Islam bi ñuy def code de la famille position bi mu ci amoon position bu dëgër la ndax bi mu bindee rapport daf ne lépp loo xam ne charia tëddal na ko ci diggante sëy góor ak jigéen bu ko kenn sensé nañ ko bàyyi na mel waaye gis ngeen finalement code de la famille bi bu yàggul alxames passé def nañ ci réunion fële Dakar seetlu nañ ci 74 juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay points yoo xam ne mu ngi ci suñ code de la famille bi dafa waroo ak l'islam docteur professeur Khadim Mbacké génnee na ci téeméer ay points yoo xam ne mu ngi ci suñ code de la famille yoo xam ne dafa waroo ak l'islam te Cheikh al Islam bi ñu ko proposé moom loolu la signalé woon wane ne lépp lu waroo ak l'islam buñ ko nangu mais mu amoon wuute ci biir gis nga code de la famille boobu moo fi nekk ba léegi taxawaayam 1947 l'abbé bu ñuy wax Pie XII nga xam ne boo demee Kaolack am na fa école wala am na fa lycée ci la nommé Marcel mu nekk évêque bu Dakar mu jëlee ko Libreville Gabon ñu nommé ko évêque bu Dakar bi mu ñëwee ñaari procès la amoon premier procès mooy taxawal l'islam ni muy tasaaroo ci biir Sénégal ak biir Afrique deuxième procès bi mooy communisme ni mooy tasaaroo ci Afrique ci recommandation yi ñu ko jox moo de ne ñoom nañ yore wàllu njàng mi ci Sénégal nga xam ne lum tuuti seen école yi ñoom école catholique yi chrétiens yi lum tuuti 20% yi na nekk doomu jullit bu nekkee doomu jullit ñooñu itamit nañ fexe ba ñiy élif Sénégal ca école yooyu la ñuy bàyyee ko ci la Cheikh al Islam bindewoon Ifriqiya lil Ifriqiyin ca loolu ca la ko tontu ca loolu gis nga yaatu gi mu yaatu ci 1969 premier Apollo bi nga xam ne dem na ci weer wi ba mu amee Cheikh al Islam dafa bind lettre président Nixon nga xam ne procès bi commencé woon na avant moom mais Nixon ci jamonoom ci la ab premier Apollo dem ci weer bi alamul islam yëpp ñu bëri contre mais moom mu bind lettre Nixon félicité ko ci wan ko ne développement scientifique dañ ko war a utiliser pour jàmm àddina mais waruñ koy utiliser pour loo xam ne day leer doomu aadama gis nga gis boobu gis bu rëy la Cheikh al Islam am na ci gis-gis yi nga xam ne notel naa ko mooy lépp loo xam ne day tàggale nit ñi da ko contrôle di ko xeex surtout fawaarix ijtimaaya c'est-à-dire société bi kii lii la kii laa la ba duñ mën a sëyante ba duñ mën a jëflante Cheikh al Islam dafa taxaw xeex ko indi ay aaya yu bari yoo xam ne day wane ne li yàlla indi ci lañ wala attewoo soo demee ci sóoratu Maïda ak ci sóoratu Araf aaya 44 45 47 ak sóoratu Araf da nga ko fa fekk mooy fi yàlla di wax ne
wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul zalimun fa ulaika humul fasiqun ak yeneen aaya gis nga jamono bi nit ñi di dëgg dënn di gën lante moom mu taxaw ne loolu lislaam xamu ko lislaam lim xam mooy jullit bokk la jullit ak jullit ñoom ay mbokk bokkoon na ci taxawaayam mooy bi nga xamee ne général de Gaulle mu ngi war a ñëw 1958 te ñuy sos al majlisul islamil aala moom mu taxaw ca mu bokk ca ak Seydou Nourou Tall ak sëñ Fallou ak yeneen kilifa yi moom mu taxaw ne ki nga quel que soit alpha ki nga xam ne moom la ñu proposé bu nekkee jullit moom lay àndat bu nekkul jullit mu màndu ca loolu c'est am na xibaar bu am solo bu ci am parce que bi nga xamee ne Cheikh Anta Diop jamono boobu mooy seul cadre sénégalais boo xam ne bi niveau tubaabam mënoon nañ koy proposer pour mu nekk président mais biñ ko bëggee proposer mu am gàllankoor Cheikh al Islam taxaw ba nga xam ne képp koo xam ne jullit nga mu lépp loo nekk mu ànd ci ak yow bi nga xamee ne naar yi am nañ défaite ci 1967 dafa bind xaritam Jamal Abdou Nasser wan ko ne ànd nekk benn jàpp ci téere bi loolu rek moo ñu jox ndam suñ ko defut dañuy daanu bokk na ci taxawaayu Cheikh al Islam bu gën a am solo mooy maqaamu Ibrahima ca Kaaba ga maqaamu Ibrahima dañ ko bëggoon a toxal borom xam daal di ne joxe ci accord mais Cheikh al Islam dafa taxaw bañ ne duñ ko def bind ci téere bu mu tuddee sabilu salaam fi ibqaa'il maqam bon yii ay taxawaay la yoo xam ne Cheikh al Islam def na ko mënoon naa ko fàttali léegi jawaahiru rasail wax naa leen ne téere la boo xam ne lépp loo xam ne ay lettres yoo xam ne Cheikh al Islam bind na ko ca lañ ko def njàngat bi ma ci def nag mooy fexe naa ba xutba biñ ma demandé juróom-ñaari tomb la ci Cheikh al Islam tudd tomb bu nekk fikra ba nga xam ne moo ca nekk fexe naa génne ko première tomb bi mooy awalan la mooy tasxiixul iman nga xam ne boo demee ci Laxdari yu lim ñuy jàngal moo de ne jullit dafa war a dëgëral ngëmam tomb ñaareel bi ixlaasul ibadati lillah ca la discours bi ci loolu la aju tomb ñetteel bi mahabbatu rasul ak masruiyatu wa maana zikra mawlidihi ar raddu anil munkari tomb ñetteel bi lam ca wax mooy gàmmu bi nga xam ne ñu bëri dañ ko contre ne biddaa la moom Cheikh al Islam layal ko wane ne alquran moo wax yónnent bi ne ko danañ la netti li yónnent yi la jiitu li nu sabita bi fu aadaka bon comme yónnent bi dañ koy netti li ñi ko jiitu pour dëgëral xelam looluloo ko rawatina ñun ñi nga xam ne duñu ay yónnent bon toog def daje di fàttale ko juddu yónnent bi loolu farata la lu am solo la ñeenteelu point ba Cheikh al Islam da ciy wax gàmmo ban njëriñ la ñu mën a amal est-ce que dañuy toog rek di sikar est-ce que dañuy toog rek di wax lan ban jàngat lañ ci mën a am parce que bu ñuy jàngat dund yónnent bi dafa am lu mu war a def ci ñun xam nga loolu mooy différence diggante siira ak taarix siira da ngay jàng pour roy taarix da ngay jàng pour ibra nga xam ne ibra ngay def pour kii ko bon quatrième point bi loolu foofu la Cheikh al Islam ci la ko tënk waxi tamit nu mu buggee luxal arabiya ni ñu ko war a jàngee wax ci ay njëriñu xam-xam wax ci tamit ne xale doom kañ lañ koy askanale ak ci baayam mooy doom ji bu jaar nga xam ne baay ji jaar na ca bu fekkee jaaru ca duñ ko mën a askale ne mu ngi mel ni Noox
ak ñu demee noonu. boo demee ci tomb juróomeel bi benn fikra la mooy alxassu ala kasrati zikri la mooy Cheikh al Islam day ñaax pour ñuy tudd yàlla lu bari. soo demee ci tomb juróom-benneel bi moom alxassu ala al amali wal kasbil halali lil maasi wal miaad. soo demee ci tomb juróom-ñaareel bi foofu Cheikh al Islam lam fay xamle mooy lan mooy politique. est-ce que jullit war na def politique wala warta def politique. moom mu gis ne jullit dafa war a def politique mais politique gu jullit ak politique ku du jullit warta ànd warta nidoo ndax lépp loo xam ne dañ ko tere jullit ci jikko politique bi tamit daf ko war a sàmmoxante waaye duhut ne politique nga teg ko fële ne yëfi àddina lu la neex nga wax lu la neex nga def buñ jullee nga dem ca jumaa ji julli ji nee na déedéet dafa war a ànd. ba am na benn daje politique bu ma mas a teewee bi may wax di indi ay alxuraan benn waay jog ne ñun ñuy politique kii di waare. ça veut dire que fi mu ne nii nitu diina buy politique la muy wax la ko lislaam tere mooy wax tuumaal sa morom génne ay ñaawteefam wax ay sikkam digeloo manut ak ainsi de suite li ma taqooloona maa la tafaloon kabura maxta indallaahi an taqooloo maa la tafaloon ak yu demee noonu. léegi loolu dañ ko génnee ci suñ politique te Cheikh al Islam giseeku ko noonu lim gisee moo de ne doomu adama dafa war a jullit moo war a politique. ci jàng arab luxal arabiya ku ne xam ne Cheikh al Islam xër bi nga xamee ne xëroon na ko ci luxal arabiya di ko jàng di ko jàngale ndax ci alquran lañ alquran ci luxal arabiya lañ ko wàccee. yónnent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam yónnent la léegi bon dañ ko war a jàng. ci màggal gàmmu yàlla Cheikh al Islam dafa gis ne yàlla moo màggal yónnent bi ba ci alxuraan yàlla du sàllul luhut yónnent bi waxul ko yaa Muhammad comme ni nga xamee ne ni la waxee yaa Adama yaa Nooh yaa Ibrahima ila xayri zalik. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla sàlluluhu ko ci façon bi nga xam ne ni la sàll bon loolu màggal la. mu ne bon comme yàlla moo màggal yonent bi bon ñii lañ koy màggal nan lañ koy màggalee nag mooy roy ko ci li nga xam ne noonu la doon teg ci suñ tànk mais lu mooy loolu day wuteeg li nga xam ne moom mooy gis-gisam. ba loolu moo tax mu tontu ñi nga xam ne dañ weddi gàmmo wane ne gàmmo ku ko weddi fa la ngay wax presque mënuñ koy dégg ndax mënuñooy wax ne dañ bëgg yónnent bi te duñ ko xam te mënuñ koy xam te du lu mooy ne dañ ko waxtaanee jàngale ko. leneen li nga xam ne nag bokk na ca loolu moom dafa ñëw gannaaw gi waaye loolu taxu ko jóg. bon loo yii mooy point yi nga xam ne yi ci gën a am solo yi Cheikh al Islam indi ci lettre bi ci yoo xam ne mën nañ cee taxaw seetlu. wax naa ne demandé na doomu adama mu jël responsabilité am ci lépp loo xam ne ci kaw suuf toppatoo suuf si toppatoo relation yi toppatoo lépp loo xam ne yàlla da ko tàggatal doomu adama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko loolu yonent Cheikh al Islam loolu la santaane. recommandé na nit ñi jàng arab ndax alquran comme ni ma ko waxee alquran ci luxal arabiya lañ ko wàccee te ku ko jàngul ci luxal arabiya aman na traduction kese du doy. mu wax ne doom ba lañ koy askanale baayam mooy day yore jikkoy baayam su fekkee ni baayam jikko ju baax la woon jikko lislaam la mu yore jikkoom bu boobaa dañ ko koy nangul. mu ngi mel ni comme ni mu ko waxee Kanaan bu Nooh bi nga xamee ne dafa weddi baayam alxuraan wan ko ne ko kooku bokkut ci sa ñoñ. Cheikh al Islam santaane na nit ñi jaamu. Cheikh al Islam santaane na ci même discours bi mooy nit ñi góorgóorlu di liggéey di dund ci lu dagan di dund ci lu alal bañ a yàccaaral
bañ a yàccaaral ndax alquran daf ñu ñaax ñu liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ñaax ñu liggéey ay hadis yu bari nga xam ne dafa ñëw di wax ne nit ki dafa war a liggéey ndax yonent yàlla daawuda ak mboolem yonent yi dañ amoon métier bon nit dafa war a am liggéey bi ko mujjee mooy saabi an bi wax naa ko mooy wàllu politique ni nga xamee ne ni la ko Seex Islam gisee bon jullit dafa war a politique mais politique am war naa wuteeg leneen bu ñu waxee loolu nag ci Sénégal ndax 95% ñu ne ay jullit beneen bi moo dane ku bëgg a falu ñu ne demal ci sëriñ ñu dem ci sëriñ si ñaanal ma dama bëgg a falu te képp koo xam ne candidat nga nekk sëriñ 1% sax doo ko am ci suffrage valablement exprimé bon loolu jar na bàyyi xel bon suñ politique lan la est-ce que ñu ngi cee sàmm diina ji wala sàmmuñ ko ci bu fekkee ñu ngi cee sàmm diina ji discours yi nga xam ne ñu ngi koy jël ay politiciens ay nit est-ce que ñu ngi koy wax waxu diina boo waxee waxi diina mu mel ni yow da nga génn règle te règle bi mooy nga sàmmoxante ak diina bon mbokk yi heure biñ ma jagleeloon moom laa doon yàkkamti xante pour bañ koy romb di wax rek ne jàngat biñ jàngat discours bi ragal naa comité scientifique bi danañ jël texte bi peut-être ba ñu bari man ci jot ci seeni publication ba moo tax wax bi du mën a gudd noonu di wax rek ne képp koo xam ne dañ ne jullit nga ñu ne taalibe Baay nga ñu ne tiijaan nga war nga yittewoo yu bare taalibe Baay ndax dafa am ay xusuusiyaat yoo xam ne yàlla jox na ko Baay mooy premier noir boo xam ne bii jiite na juma Égypte Azhar te xam ngeen ne Azhar mooy université bi gën a rëy ci wàllu sunna nga xam ne Fatimi yoon yi ñoo ko sos mu jiite fa juma premier noir loolu taalibe Baay war nay sàmm mu laaj lan moo ko may mu ñu jox ko mu jiite est-ce que sant Ñas la est-ce que dëkk Sénégal la lan moo ko may mooy xam-xam moo ko may mu dem Azhar ñu jox ko bon loolu maa ngi dénkaane ñu bàyyi ci xel gën a fonk xam-xam gën a jàngaloo xale yi jàng te it ñu bañ a yem ci nettali yi nañ dem ci li Seex al Islam bind ñuy wax mu nekk loo xam ne lu dëggu la ñaareel bi mooy taalibeem secrétaire am léppam doomam mooy oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mooy africain bu noir bi jëkk a def dars ci kanam Hassan II buuru Maroc moo fa jëkk a def dars en tant que noir loolu ba léegi day dellu ci xusuusiya kër gi day dellu ci xusuusiya Seex al Islam moo jëkk a jiite Azhar mais Barham Diop moo jëkk a def dars ci kanam Hassan II 1985 booba beneen bi mooy Seex al Islam mooy borom fayda mu nekk xusuusiya boo xam ne bii ñun war nañ koy sàmm niñ koy sàmmee nag du daanu leer niñ koy sàmmee mooy jàng mooy xam mooy fa mu tegoon tànkam ñu teg fa suñu tànk te moom ne na fi yónnent bi tegoon tànkam fa la teg tànkam bon ñu bañ a woor loolu lépp loo xam ne da ko bañoon ñu bàyyi ko lépp loo xam ne daan na ko def ñu def ko lépp loo xam ne masu koy def ñu bàyyi ko beneen bi mooy fi may jeexalee peut-être mooy Cheikh Mahi Ibrahim Niass ci suñ dëkk Thiamène Kër Souleymane bi mu fa ñëwee suñ benn xale suñ daara ji doon tari xale boo xam ne amagut 9 ans mokkal alxuraan ba mu ñëwee ci Thiamène fala jakka waxee ne moom mooy xaadimul umma Thiamène lañ jakka jaayee carte ansaaru diin Thiamène fala xalifa bi jakka déclaré ne moom mooy xaadimul umma loolu it mu nekk xusuusiya boo xam ne bi ñun dafa rëy ci ñun dañ koy puugarewoo bon maa ngi dénkaane di ko dénk sama bopp moo da ne
nañ xoolaat kër gi nañ xoolaat suñ bopp nañ xoolaat kër gi nañ góorgóorlu ci yar yi ndax mënu may nangu mënu may comprendre rajo boo ubbi ka fay wax maa man ka fay wax maa nangam boo ko waxee mu ne sa taalibe bàyyi la te boo ko laajee masail fiqhiya du ca xam ci bëri duñ ca xam dara loolu war nañ cee taxaw ba turaas bi nga xam ne bàyyee nañu ko turaas boobu ñu sàmm ko sama nijaay yàgg ci am da daan wax ne foofu laay jeexale jiwu dañ koy tànn ku nekk ci ñun bu séebeet jotee sa jiwu dugub sa jiwu gerte da nga koy tànn laqe yi nga sànni fële yu saabu yi nga sànni fële mais boo demee ba góob la nga tànnoon dana del siaat loolu li mooy firi mooy tànn dafa war di continuer njàngale Seex Islam comme ni ko lajna elmiya dañ ko war di dirasa def ci séminaire jàngat ko tasaare ko ba ñëpp xam ko wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Sukran Seydi Docteur Ibrahim ñu ngi lay gërëm